léegi nag gars yi avant may commencer vidéo bi dafa am ñoo xam ne démb dañ ma doon yónnee genre commentaire yii nii di ma wax ay waxu Barthélémy Dias waaw moom mooy maire Dakar moom moo tax mu dem foofu waa léegi dama leen di laaj bu fekkee Barthélémy Dias mooy maire Dakar moo tax mu dem foofu d'accord mais léegi Khalifa Sall lan la fay wut Khalifa Sall lan lay wut foofu bu fekkee maire Dakar lañ wax moom moo fa war dem léegi Khalifa Sall lan la fay wut boo leen paree ngeen wax ma waxu Barthélémy Dias bii nii nan ngeen koy firee après quoi. mais Macky Sall soxla ma ko gis peut-être bëgguma ko gis je n'en veux pas. mais loolu c'est personnel ou bien. non c'est pas personnel. non Barth c'est personnel ou bien. mais Pape je ne veux pas voir Macky Sall tout de même. non mais non loolu la laaj. mais parce que bëgguma ko gis. mais am na lu ci am. non déet il ne mérite pas que ma toog ak moom il ne mérite pas. léegi mën na am raison yi. jaru ko. non attends donc c'est personnel. c'est pas personnel il ne mérite pas ma confiance Pape parce qu'il respecte pas les Sénégalais il ne mérite pas ma confiance. munoo taxaw fii nga boom 14 Sénégalais amul benn enquête amul benn responsable loolu mooy Sénégalu Macky Sall ñuy dëkkaloo ay opposants fu ñu dëkkul ñu galgal Khalifa Sall ñu def ñu mel noonu kilifa diine di wax ak yow nga leen di ñàkkal fayda xalif général di la woo xalif général des mourides di la woo di wax ak yow nga koy wax ay wax yoo gëmul ay dinaa def lii dinaa def nekk yaa ngi def leneen ci ginnaaw ñun dañuy ormal suñu kilifa diine yi man je ne m'assois pas avec Macky Sall il ne mérite pas ma confiance. Barth c'est votre président mooy sa président de la. nangu naa ko nag wax dëgg yàlla nangu naa ko ci laa bokk wante nag wax dëgg yàlla nag waa ji du waa ji ah. d'accord waa ji du waa ji. bu sollicité woon rencontré la. du am. Khalifa Sall xam na ko du am ba muy ñëw di jàll si Khalifa Sall Khalifa woo na ma lanka bañ du ma je pars pas je veux pas. pourquoi Khalifa woo la nga bañ. parce que dama sës ci moom wante moom yaayam moo gën a àdduna suma maam la woon wante lu ma jàpp mooy. condoléances yooyu àndul ak sincérité ay tappale la quoi daanaka beneen xeetu politique la du ma ànd ci loolu Macky Sall du nit bu sincère du nit ku baax c'est pas une personne bien il n'est pas gentil du nit ku baax. ah mais Barthélémy c'est pas exact li nga ëppul ci. dama lay wax lu am Ousmane Sonko amul yaay Ousmane Sonko amul ay doom amul ay soxna da koy tuumaal lu mel noonu loolu nit ku baax du ko def. nit ku baax sax même su amee dara sax da ngay suturaal sa mbokk Macky Sall du nit ku baax ray sa yaay ñëw di la ko jaale faut arrêter. d'accord ci sa programme. c'est que yéen dañ leen wax yeewu leen ngeen làgg ne doo leen yeewu quoi lii yëpp ay waxam la après ngeen taxaw fi naa am ay maire Dakar ku dem ci forum bis bu demee ci dialogue bu mu leen bett benn la rek moom moo ne woon du dem te dem na l'essentiel mooy dem na fa. ba noppi ànd ak moom di wër di lambar yi c'est ça quoi man sax du ma yàgg ci moom nañ jàll ci leneen quoi. da nga bëgg a transimer dem APR wala yaa ngi toujours PDS. donnuma ko xaw ma ko xam nga géwél pire la géwél pire su gërëm dee sax dawul way keneen man mënu ma sori Ablaye Wade. Macky Sall rek Macky Sall rek Macky Sall rek Macky Sall rek Macky Sall rek. Macky Sall rek waaw Amadou loolu la bëgg Macky Sall ko tax a ñëw ñu ngi ànd ak seen boppam. parce que waa PDS yëpp daw nañ def fi mu nekk nii ñu ngi APR. waa ñi ko def de duma leen wax dara waaye APR du leen ñeme de ku la wax lu ñaaw ba tàyyi def la ko bu dee daw jëm si yow waroo koo ñeme de. Macky na ci d'accord ci transhumance. déedéet góor waru ko def. Macky na ci boole xel ak xalaat. ak dal. Amadou Ba Macky Sall Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba kay déglu leen may fa déglu leen arrêté leen lu baax rek laa war def ci réew mi waaye du ma jóge PDS. as gor bu bañ ko seeti ci gaalu xaj waaye bu ko ca kenn fekk muy lekk. Vous croyez
croyez que ni man daal si n'importe qui ba su ma génnee ku mu neex laal ma ku mu neex ku mu neex nga ne yaay da ngay dóor iman yéen waa Sonko yéen laay waxal man si apolitique sama yoon nekkul si ay politique wax naa leen ko waxati naa leen ko tooñ naa leen génn naa baal leen ak génn leen si man. xam nga réew moo xam ne moom ay mag yi jëmm ay mag yu taxaw di wax lu dul dëgg ay mag yi jëmm yu taxaw di jaay seen ngor ay mag yi jëmm yu taxaw di maanaam mal ne ñoom ay maanaam ay mala lañ ko seqal quoi. xam nga réew mu Farba Ngom nekkee milliardaire xam ngeen réew mu nu mu tuddati waa ji Ablaye Mbaye Peex mii di yore ay kër ak oto réew moomu yow xaw ma xale bi nu mu tudd bu la neexee nga taxaw fa nga ne yow doon n'importe qui wax nga dëgg waaw réew moo xam ne sawaay ñi ko jiite lu leen neex la ñuy def réew moomu bu la neexee nga taxaw ne doon n'importe qui waaw ñun nag Sénégal moom ñi la ñuy def quoi dañuy jël koo xam ne du dara jël ko di ko invité ci ay plateau télévision ak sa antenne seen maanaam tas de télévision ni mu seeree. ngeen jël benn xale boo xam ne maanaam xamul fu muy teg tànkam ñu ne waaw moom mooy def buzz ñu invité ko ci plateau télévision 2STV après gis naa ay site internet yu bari commencé di dem di ko interview di def ak moom ay émission bu ko neexee mu taxaw mu ne réew mi nekku fi n'importe qui wax na dëgg quoi parce que yéen ay jox nit importance boo xam ne moom amu ko quoi man damay xool Sénégal ni muy doxee ma ne maanaam ñun est-ce que pare nañ pour développement quoi ñun pare nañ pour développer pare nañ pour jóge ci niveau bi ñu nekk nii quoi kii non ah ngeen may ko fit nag ba mu taxaw naan booy Sonko yi booy regleel mais nag lii mënul ñàkk parce que ay mag yu ñàkk fayda yoo xam ne amuñu benn fula bu nekk ci réew mi ah bu ñu waxee tey lii bu ñu weexee tey suba ñu ñuul bu leen neexee ngeen mel ni yéen tamit xale yi bu leen neexee ngeen ne doo leen ay n'importe qui ah. campagne bii jàll tey jii bu Touba man maa génn sama xaalis ak waa PDS ñu campagne Touba gagné moonte pourtant gisum woon ñi waaye yow mënoo fen rek. Ousmane Sonko mi ngi noonu dugg fi nga xamante ni moo di Mbacke Touba ñoo ngi jamono yi nii Touba ñoo ngi fi nga xamante ni ci Touba la bokk mu di Ndindi. man waa PDS dañ maa jaaxal quoi ñoom xaw ma seen bopp la ñuy nax xaw ma askanu Sénégal la ñuy nax quoi waay yéen daal jàpp ngeen seen bopp nax ngeen seen xel yi après ngeen yaakaar ne mën ngeen nax xelu sénégalais yi quoi mais ngeen xam ne sénégalais yi yeewu nañ Sénégal bi ngeen doon nax Sénégal boobu nekkatul Sénégal bi quoi vraiment voilà yow Bara Dolly yow moom gis nañ la léegi nee nga da ngaa bëgg a nekk candidat quoi waaw baax na voilà ku fi nekk di cëppi moom élection di nga xam yow yaay kan élection bu jotee ba nga dem na da ngay bokk si ay élection di nga xam yow yaay kan waaw boo leen weddee laaj leen Madické Niang nag Madické Niang élection yi passé Madické Niang bu mu nee dafay bokk si ay élection après voilà moom bi mu demee xam na boppam xam na ne moom mii voilà après yéen da ngeen di xam sax mais maanaam élection maanaam xaalis bi ngeen ci jël di ko ci fere campagne yi fii man lan moo tax ngeen di ñëw di def loo xam ne leer na leen ne doo leen am dara ngeen jël alal yu bari xëpp ko ci quoi ok nee nga yow élection yi passé yow yaa jël sa xaalis yow yaa campagne foofu noonu image yaa ngi fii moom dara rëccugu fi dara loo xam ne war nañ ko fee mën a fàtte amagu fi élection yi passé bu fekkee nee nga yow yaa campagne yow yaa gagné baadoole képp moo leen jàpp mais heure bi sant ak gërëm président Ousmane Sonko ngeen waroon def parce que loo leen am ginnaaw yàlla moom la boo leen fi nekkee ay maire moom la boo leen fi nekkee ay député moom la mais amoo leen ngor amoo leen jom amoo leen benn dignité ci seen bopp moo tax foo leen taxaw di wor bu leen leeree ne sénégalais yi xam nañ vous êtes kii xam ngeen loolu na leer ci seen bopp yi ñun xam nañ yéen ay ñan quoi kon damaa bëgg ngeen dal rek ànd ak tey fii Sénégal moom léegi ba fi téléphone amee réseaux sociaux am fi ba léegi lu fi waay wax mën nañ la ko leeralal ba mu leer xam naa yéen damay woo ànd association ànd laveur de l'Afrique de l'Ouest ñooñu laay woo ñu laver leen quoi Sénégal il faut ñu laver waat Sénégal quoi ñooñu laay woo xaaral rek man nag yërëmuma kenn président Ousmane Sonko mi fekk Sénégal bu mel nii mu taxaw ne dafa bëgg a defar Sénégal président Ousmane Sonko boobu laay yërëm
parce que nekk fekk na Sénégal boo xam ne néew ma mënu koo defar mais Sénégal bu naqaree defar lay doon parce que jikko yi dañoo yàqu nit ñi fonkatuñ seeni kàddu mag ñi ñenn ci mag ñi xoolal rusatuñ sax di wax di weddi seen bopp léegi mag Sénégal boobu ku mel ne président Ousmane Sonko ñëw bëgg koo defar dina metti dina jafe parce que jikko yi ñoo yàqu ñenn ñi rusatuñ dara nañ am rek ñoom ak nuñ mën a amee baax na amuñu ngor amuñu diine amuñu fulla amuñu fayda dañuy war ci ay kàddu di war ci ay jëf amuñu nitu démb amuñu xarit amuñu àndandoo ñoom daal seeni poos nay duun nu mënti duunee baax na xam naa ne Sénégal bi Ousmane Sonko bëgg a defar nii dina jafe torop dina metti torop gis nga coono bi mu daj ba pour jot ci nguur gi yàlla na ko ci yàlla jotale coono boobu du ko rawaat dina ko dajaat bis bu jotaatee ci nguur bu ko raw fuuf la nar a dajaat bis bu ko yàlla dimbalee ba mu jotaat ci nguur gi coono bu gën a metti moo koy xaar ndax réew mi moo jaxasoo jikko yi yàqu ñenn mag ñi rusuñu dara ñenn ndaw ñi rusuñu dara jikko yi yàqu amuñu personnalité amuñu dignité gëmuñu yàlla maanaam nu waay mën a def ba am baax na quoi. mais gars yi fi may daanelee mooy dafa bari ñoo xam ne dañ may laaj ci commentaire yi dama bëgg a def ak yow quoi partenariat dama bëgg nga defal ma publicité gars yi man nee naa leen sama numéro moom dama ko joxeetuma ko quoi vraiment parce que dama siy jot ay appel yoo xam ne du ma neex moo tax dama arrêté loolu képp ku bëgg a discuter ak man danga may fekk Instagram nga bind Moussa officiel nga yokk ci 9 boo ñëwee foofu dinañ discuter foofu mais numéro téléphone bi dama siy jot ay appel yoo xam ne du ma neex am fa am ñoo xam ne dañ lay woo di la déranger quoi vraiment mooy loolu mais ku ma soxla boo ma envoyé message Instagram bu ma dugg sa profil xool parce que dafa am ñoo xam seeni profil du am photo du am benn lenn loo leen mën a identifier ku ci yor profil boo xam ne amul photo boo si biir compte Instagram amul benn photo amul lenn lu ma ko mën a identifier boo ma envoyé message du ma la tontu vraiment ku may tontu mooy koo xam ne mën naa dugg si Instagram am xam kii mooy kii kooku bu ma message dinaa ko tontu mais koo xam ne moom awma ci moom benn information lu dul profil boo xam ne amul photo biir Instagram bi amul photo mënumaa tontu kooku vraiment parce que tamit réew mi moo toll foofu ngeen comprendre ma du question de dara la quoi mais tamit fa am fooy toll da il faut nga bàyyi xel sa bopp quoi loolu kese la képp ku ma soxla daal envoyé message Instagram ñu discuter foofu comme ça Moussa officiel nga yokk si 9 il faut que ma woo ba ànd laafar ñu laafe parce que yenn bopp yi yenn genre nit yi moom waa ànd laveur rek ñoo si man dara xaaral ma woo leen quoi xaaral ma jël sama téléphone woo waa ànd laveur quoi. sama koor gi wees nii ba ma dalee woor ba léegi sama koor gi paas nii musuma koor gu méttee noonu sama koor gi paas nii sama liggéey da cee doxul kenn woowu ma ci laajte ma nit ku faatu dégg ma ko yàlla boo ko dégg kenn tàggewu ma ci nit woor nañ ba woor jeex gisuma moom koy xam naa suñu borom bakkanu doomu aadama xam naa da ko ajoon kenn woowu ma ci nit ku faatu xam naa ci man gis nga jooy kay loolu kay bu ko jooy yow da ngaa bëgg nit ñi faatu non man kay xam naa métier moom dama koy bàyyi rek métier moo xam si doxul non koor gi wallaay ba koor gi jeex ba kenn woowu ma wàllam tàgge kenn tàggewu ma néew kenn benn man nga xam naa noonu la mujj def est-ce que dama delluwaat ci réew Burkina aussi lu mu dugg kon Burkina Faso googu mu wax comme foofu guerre am na fa non fii moom kenn faatootul bañ ma gëjee wax nit ku faatu non liggéey bi doxul te wallaahi wa taala xam nga liggéey boo xam si ci laa yore sa métier yàlla bu mu dox nee naa premier jour koor gi ba ne gannaaw suba la koor te kenn woowu ma laaj ma ne ku faatu sama agenda bi avant koor gi dafa feesoon dellu mais bi ñu duggee ci koor gi kenn waxatu ma nit ku faatu déggoo benn dox déedéet moom nga xam naa damay mujj kon ne dem ci réew am guerre rek waaw Burkina Faso wala fan am guerre ay Afghanistan xam naa foofu laay dellu ay Ukraine parce que fii nii liggéey bi fii doxul te amoon nañ fi mu toll nii commencé woon nañ fii wut fi benn amoon nañ fi mu toll nii kii association boo xam ne association des laveurs de l'Afrique de l'Ouest man maa ko jiite woon teg ci sama benn boy bi ñu wax Ama mais xam naa moom. allahumma salli ala sayyidina Muhammad